ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم ومقاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki daara ji waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk Saalix Si di leen ko defal tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale leenu tàmbali woon fan yi ci téere bi muy alquranul karim di ci barkeelu ndax géej la waaye dañ ci doon barkeelu rek ñu waxoon fan yi nag ci ahamiya ak yitte ji nga xam ne nii alquran am na ko ak ni ko sunu waa ji Sëriñ Tuubaa joxe woon yitte ak jox yitte ñi nga xam ne ni ñoo ci féetewoo mooy ñi koy jàng ka jàngale ba agse woon nañ ci nim ci soññee ak nim digee nim bégalee ñi ci féetewoo ak tamit nim tëkkoo ñi nga xam ne ni dañ koo dëddu te loolu ñu andi woon ci ay ahadis yu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko defee tey ñu ñëw ci Sëriñ Tuubaa nim daan taxawoo ahlul quran ndax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ahlul quran ñooy ñooñ yàlla Sëriñ Tuubaa it daana wax ne ñi féetewoo téere bi it ñooy sama waa kër ndax fonk gum fonk alquran ba tax na tegoon na leen foo xam ne ni tegu fa kenn am na ku mu yónni woon ay teraanga ne ko yëtal ma ko sama waa kër ya mu dem jox ko ñam jàpp ne ñoo ñaay waa këram bam ko laajee ñoo ko jox mu ne ko diw ak diw ak diw mu ne ko bu ma la tee ne sama waa kër yi ñi nekk ci téere bi ñoo tax may wax daane ko demal jël ko nga yët leen ko. Sëriñ Tuubaa it ku na xam na ne ni fonkoon na ku mokkal alxuraan ak ku bind kaamil ba ay jamonoom ku masaana bind kaamil dana la sagal teral la yëkkati la feeñal la ba daana jaral lenn ci ay mag yoo xam ne ni xëy na weesu woon nañ jàng sax dañ daan laxas ngir dem jàngi alxuraan ngir bëgg koo bind ngir andil ko ngir wàccuwaay ba ñuy am ci moom waxuma taraanga yi àdduna jëm leen cey defal waaye wàccuwaay ba mu leen di jox tax na ñu bëree bëri jàngi nañ alxuraan mokkal ko ngir bégale ko ngir bëgg mu jox leen wàccuwaay boobee. am na bis genn gone gu ndaw goo xam ne yàlla da koo defal tawfiix mu mokkal alxuraan waaye sëriñ bi daf ko daan wax ne ko bis ni ngi tey bokkutoo ci gone yi ci mag ñi nga bokk. am na it gone gum yónni woon gu mokkal alxuraan muy daw mu woowaat ko ne ko taxawal mu ñëw mu ne ko buñ la yónneetee ak ku la mën a yónni na nga dox ndax li nekk ci yow dafa diis muy alxuraan kenn du ko yor di daw del dox ndàgg. waaye sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu itam nee na man de damaa gis li ma Sëriñ Tuubaa defal xaw ma lu ma koy fayee lu ma yëkkati rek bu ma xoolee mu di jëfam ma mujj sànni lépp songu ak bëggam muy alxuraan ci la ko defarale daari kaamil daal di roy Sëriñ Tuubaa ci taraanga jam daan teral jàngkat yi ba ku masaana bind kaamil yët ko Sëriñ Blaat da nga gis taraanga jam lay defal loolu itam ñëpp gendeeku nañ ko. Cheikh Mouhamadul Mourtada radiyallahu anhu moom tamit sunu waa ji fonk alquran ak fonk téere bi tax na mu ci daan roy Sëriñ Tuubaa Sëriñ Mourtada saa bu masaana jógee ci tukki la muy njëkk a def bu agsee mooy dindi lim bu takku daal di koy génne fa saasa jox ko daara yi alquran yi kër Sëriñ Mor Mbay Siise ak yeneen daara yu bari ak mboolem daara yi kaamil yi nga xam ne ni ñu ngi ci yoonu murit te lii may wax it waa kër Sëriñ Mourtada ñu bare bari mën nañ ci seere ndax am na ñoo xam ne daana leen ci liggéeyloo. am na it ku mas a ñëw ci moom di jàngale alquran
sëriñ mi ne ko yitte joo amate na nga ñëw, ndax jàpp nañ ne képp koy jàngale alquran sa yitte ñoo la ko war a fajal. moom sëñ Murtada loolu daana ko def ba tax na ñun ñi daan jàngale tamit lu nekk daanañu ko defal. buñ ko masaana wax sax ngir mu bañ ñoo jox lam ñuy jox daf ñuy wax ne lii ñu leen di jox taraanga la joo xam ne ni da ngeen cee bokk yéen ko moom ni sëñ Tuubaa daan wax naan li fi ñëw seen wàll da cee ne. loolu it sëñ Murtada daan nañu ko wax. daan nañu wax ne nit du malaaka, kon gannaaw nit du malaaka nag fu mu nekk day ami yitte lii ñu leen di jox loolu rek lañ ci jublu, waaye yàqut dara ci seen yool ak yiw wi ngeen ci am seen diggante ak seen borom. loolu Cheikh Mamadou Murtada daan nañu ko wax. njabootuk Sëriñ Tuubaa gi itam liñ mën a nemmeeku ci ñoom ñiñ ci xam ñëpp mooy fonk alquran ak di ko liggéeyal, di ci roy seen way juróo ak di ci roy seen maam ju tedd jooja. ñu ci bari wala ñëpp ñi ma ci xam am na ñuy daara di jàng di jàngale di sonn ci jàngalekati alquran yi di leen fay sampi daara di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. mën nañ cee jëlit ci Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Mouhamadul Murtada, te buñ ko jëlee exemple jël nañ ko ci waa kër Sëñ Tuubaa yëpp, coono bi muy daj ngir di liggéeyal ahlul Qur'an. loolu itam ba moom wax dëgg yàlla ku ko xam ku nekk da nga nangu ne Sëriñ Basiiru Mbàkke Sëñ Murtada xaadimul Qur'an la, maanaam kuy liggéeyal alquran la. ndax at mu nekk dana dajale lim bu takku ba atum ren ci mujj jege na fanweeri million wala ëpp na ko ci juróom-ñaar fukki sëriñ daara ak lu topp, juróom-ñaar téeméeri sëriñ daara ak lu topp ku nekk fekk na la fa nga nekk teraanga yi Sëñ Tuubaa ji agsi na ci yow. te loolu itam xàmmeewu ci sëriñ daara bu nekk fii ak bu nekk fële, ndax jàpp na ne képp kuy jàngale alquran rek ci ahlul quran nga, ci ahlullahi nga bokk, ci njabootuk Sëriñ Tuubaa itam ci nga bokk. kon nag moom dañ koy ñaanal ci loolu di ñaanal njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp taxawaay biñ am ngir taxawu alquran suñu borom jàpp ndalal leen ko. te it alquran moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne na nga nekk ñeent ci moom waaye bul nekk juróomeel ba, maanaam na nga nekk koy jàng alquran wala ngay jàngale alquran wala ngay dimbale koy jàng alquran ak a jàngale, wala nga bëgg leen waaye bul nekk juróomeel ba. boo ko nekkee da nga alko, muy koo xam ne nii kat jàngut jàngalewut dimbalewut koy jàng ka jàngale te bëggu leen, yàlla na ci Yàlla musal. kon nag bul ne jànguma xawma ci alquran dara kon man bokkuma ci, déedéet. boo dimbalee ñay jàng ka jàngale it yaa nga ci biir. ndax am na saxaabi yi bu ñëw Xaalid ibnu Walid ku jàmbaare la woon ba yonent bi tudde woon ko sayfullah, waaye yàlla da ko nattoo woon ci alquran mu bëggoon ko mokkal lool, yàlla dogalu ko ci moom, waaye mu daan dimbale ahlul quran. nag ñaar la doon ñaan far yàlla nattu ko ca muy mokkal alquran ak dee ci xare, te loolu lépp yàlla dag koo xañ ak lim daj ci xare ngir taxawal lislaam lépp. kon nag kenn ku nekk ak li la yàlla cëralee. waaye nag ñi nga xam ne ni dañuy dëddu alquran buñ jekkee jàpp ne seen yoon nekku ci alquran, nekk ba jekkadi wala ñu jekkaliku nag doog a song waa quran, ñooñu day naxuñu ahlul quran, seen bopp la ñuy nax. ndax ko yor say milliards it defe na yaa ci nekk, bis boo tawatee sa xel ci waa alquran lay daal di dem. boo juddoo ñu woo waa alquran, buñ la ëmbee sax ñu woo waa alquran ñu bindal sa ndey wala ñu bindal la. boo juddoo ñu woo waa alquran. boo xàmmee nag bu la neexee sañ ngaa wëcc alquran wan ko gannaaw, waaye yàgg da nga dellu si, ndax boo woppee sa xel waa alquran lay daj. boo dee tamit ñu daal di woo waa alquran. amul kenn koo xam ne ni la nga yëngatu burut diina wala burut alquran bëgg nga boo dee ñu tegal la ko wala ñu fàttali la ko. boo dee la ngay xalaat mooy woo waa alquran. loolu nag ak nax sa bopp la, nañ ko moytu. am na bis ak nituk àdduna génn àdduna, kilifa daal di yónni ak njabootam ne leen dem leen jàngal ko alquran. kenn ci njaboot ko daal di koy laaj ab laaj ne ko man de damaa gis diw mi moom fonkutoon diine waxuma la ak alquran. kilifa nga ne ko diw dem leen rek bu ngeen demee ngeen jàng kon na ngeen ko daan jàngee, ndax alquran ji kat bu ngeen ko jàngee te moom daaw dund alquran rek alquran jo du dem ci moom, day wàññeeku ci yéen. kon nag léeg-léeg gis koo xam ne nii day dee ñu jàngal ko junni kaamil te benn araf du dem ci moom, lépp day wëlbatiku delloowaat ci ña ko doon jàng mooy waa alquran. kon nag sëriñ daara yi day ku leen fonkutit
bis dana ñëw doo tal wala doo yaakaar wala doo soxla ñu dut ñoom te ñoom yàlla teral na leen ba noppi yaa leen di gis di leen xeeb ak di leen doyadal ak di leen yërëm waaye li nga xam ne nii mooy àjjanay ëllëg yàlla defal na leen ko tey muy doylu ak xol bu sedd ak xel mu dal ak dund ci jàmm te loolu ay milliards mënu koo jënd kon nag ñoo ngi sàkku ci mboolem jàngalekati alquran yépp ñu ñaanal ñu ndax xam nañ ne seeni ñaan suñu borom da koy nangu ñu ñaanal ñu te ñaanal jullit yépp am na bis am ku defoon ñenn ñu defoon ab théâtre di ci mel ni lu ciy saboote sëriñ daara bañ dajee dañ ne nañ ko ñaan yàlla ndax amuñu lu dul ñaan ba ko sëriñ Saalix Mbàkke yégee daf leen ko aaye dana leen bu leen ko def ndax yéen waa alxuraan lu ngeen ñaan suñu borom def ko te aw ay jërta ñaan ndax fa muy tàmbalee nga xam waaye xamoo fu muy yem te fitna it ay du yem ci bopp borom wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa xikma nag day tënku yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki moo tax mu naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy wi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf